dalee nag jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seetaan Xarala tey ñëw nañ ci benn tutoriel boo xamante ni bu am solo la mooy tutoriel bi nga xamante ni moo lay may nga mën a liggéey ci sa ordinateur Windows ba pare gagner temps pare sa productivité gën a yokk mu nekk ay astuce ak ay trucs yoo xamante ni képp kuy utiliser machine soxla nga ko léegi ñu ngi dugg ci mbir mi. léegi bis njëkk rek comme balaa ñoo commencé ma war leen benn affaire comme léegi boo bëggoon dugg ci Windows Word WinWord xam nga da ngay ñëw fii nga xool wàcc ba suuf di xool WinWord wala tamit nga ñëw bind fii Word comme léegi boo bindee suuf Word comme nga bind Word xam nga daal di cliquer mu dugg loolu day jël temps. léegi nag pour loolu nga bañ ko def mu gën a gaaw da ngay ñëw nga bës Windows R bu gisee Windows R nga bind fii WinWord ci suuf gis nga bind WinWord ok léegi taf day dugg ci Windows Word mii nii WinWord baa ngi nii la même chose maanaam loolu nga mën nga ko defaat ak Excel comme boo ñëwee def Excel nii Excel bi ñëw na ak application yu bari comme léegi machine à calculer bi comme fii nga bësee machine calcul baa ngi nii ak am na tamit yeneen astuce comme léegi fenêtre yi nga tijji bu dee da nga bëgg dem ci beneen am na lu ñuy wax alt ak tab comme nii nga xool ban fenêtre nga bëgg dugg nga daal siy dugg boobu tamit am na ci solo. am na tamit lu naan Windows ak M comme bii Windows ak M moo lay indi ci bureau bi comme par exemple bu ma nekkoon fii comme bu nekkoon ci internet bi nii bëgg dem ci bureau bi direct dama ñëw rek bés Windows ak M mu yóbbu ma ci bureau bi. am na tamit lu ñuy wax Windows ak U moom moo lay indil paramètres yi maanaam paramètre narrateur maanaam boo bëggee sa machine di wax. am na tamit lu ñuy tuddee Windows ak E comme boo bëggoon dugg ci fichier Windows plus E moo gën a gaaw nga dugg sa fichier bi moo gën a gaaw. am na tamit lu ñuy wax Windows ak D moo nekk nii moom boo bëggee dugg ci bureau bi rek dugg bu gaaw moom rek ngay bës. am na tamit lu ñuy wax Windows ak P moom moo lay indil projecteur comme boo amoon benn projecteur wala nga am ñaari écran benn écran boo xam ne da nga ko branché fii mën nga la jël nga dipli ko mu nekk ñaari écran yëpp wala benn écran bi wala deuxième écran bi kese. am na tamit Windows ak plus comme par exemple application bi daf ma sori te leerul nii bouton Windows ak touche plus bi ñu yokkal la kii ba mu rëy ak touche moyenne bi mu daal koy wàññi. am na tamit lu ñuy wax Windows ak G mu nekk benn kii boo xam ne dafa am solo. am na tamit beneen bu ñuy wax Windows Shift ak T comme Windows ak Shift ak T comme si suuf fii nii xam nga boo ci bëggee ñëw sa souris ngay jël ngay xool application benn par benn mais bu la neexee doo laal souris bi da ngay jël rek Shift ak Windows ak T ñu yóbbu la par benn par benn nga xool ba bi nga soxla nga daal di cliquer foofu. am na tamit lu naan Windows ak pause comme am na fu ñu bind sa ordinateur pause bu dee man clavier italien li lay bind pause mu bës. léegi lii moo lay indil information yi nga xamante ni moom moo nekk ci sa machine comme gis nga RAM bi processus bi yëpp moo la koy indil ak système d'exploitation bi. am na tamit boo bëggee jël screenshot wala capture d'écran nga bëgg ko def sa machine mën nga jël jar ngay télécharger benn application mën nga jël Windows ak touche bi ñuy bindee print wala touche imprimer bës. léegi man jël naa capture d'écran bi mu wan la léegi nii jël naa ko comme fii Word mi ngi nii capture d'écran gis nga mi ngi nii ci photo yi génn. am na tamit bu ci am solo moo nekk contrôle ak alt ak touche yi nii comme léegi lii nii bu ma bëggoon mu affiché côté bi gis nga comme léegi machine bi côté bi rek lay affiché comme boo bëggoon aal kenn bañ ci xam dara mën nga ko def nii
wala nga def ko mu affiché ci suuf mu juutal gis nga lii koo mën di àll fii ba suba mënu ci def dara wala nga def ko côté bi mu féete côté bi wala nga def ko ci kaw mu nekk ay astuces yoo xamante ni amoon nañ ko pour partager ak yéen am na tamit yeneen million astuces di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi daal koy partager loolu moo ñuy gën a yokk ñu mën a def yeneen vidéo merci ba beneen yoon ci beneen tutoriel